jërë ngeen jëf sol leen képp yi te jóg taxaw ñu tóojal contre amiral Omar Wade mi président de la république tappal galam chef d'état-major général des armées Soleil national xëy ñu baaxee jëmmam ci xëtamu njëkk teg ci dañoo xamale contre amiral Omar Wade mi newoon chef d'état-major particulier bu njiit réew mi dina wuutu Semga Mbaye Cissé ci bopp l'armée Sénégal li ko tàmbalee fukki fan ak ñaar ci weeru février 2026 bu boobaa la mu doonoon mu di chef d'état-major particulier bu président de la république général de brigade Cheikhou Camara moo ko fay wuutu Soleil national mi ngi ñuy xamalit ne contre amiral Omar Wade mooy marin bi njëkk a dégg Semga ci réew mi Le Quotidien nañu marin bi di Omar Wade fii na ba yegg ca cappaandaw la doon premier officier bu marine bi ñu njëkk a takkal galop Semga ci réewum Sénégal ka mu fa war a wuutu di général Mbaye Cissé moom la l'Observateur xëyee def enquête bu yaatu ci carrière am ak i jaar-jaaram dem ba di ñu xamal lu mbindeef musta naane am ndox ci ay mbiram moom général Mbaye Cissé journal bi mi ngi ñuy waxit ay témoignage yu général Sayfoulaye Sow def ci général Mbaye Cissé ñetti milliards yu teg juróom-ñetti téeméeri millions la Sénégal nee nañu mooy koppar yi ñu soxla ngir saafara feebaru bourse yi yëngal université yi ci réew mi lise ko nañu état bi bougé na ngir wut solution ci coowal bourse yi jël na engagement génne lu jege ñeenti milliards ngir fay étudiants yi seeni bourse artiste bii di Omar Pène di kook ñëpp xam nañu diggam ak étudiants yi moom it yéen kay bi ne nañu dugal na ci loxom gis na ak étudiants yi toog ak ñoom waxtaan ak ñoom moom Omar Pène borom étudiant la yaakaar ay kàddum ci xët mu njëkku lise ko mu fay wax ne déglu naa étudiants yi dégg naa leen te li ñu ma wax dinaa ko yeggee ñi ko war a dégg enseignement supérieur ak ñool yu ci am si du quotidien xëy na di ñu wax ci xëtam mu njëkk yi mu jàpp ne bokk na ci li waral coow li journal bi nee nañu ci diggante massification bourse généralisée ak réforme LMD lii la gis ne mooy li indi ñool yi am ci université yi ak jafe-jafe yeeg ñaxtu yi xultu yu bari yiñ ciy gis essence bi ñu wàññi ak njëgam ci réew mi Walf Quotidien nee nañu njaw des na ci xambin ndax acteurs yi ci wàllu transport bi ñu bari ci ñoom li ñu jàpp mooy wàññi wuñu ci njëgu essence bi wàññi gu war a mën a tax ñu wàññi njëgu transport ci ñi gisee noone kenn ngi ci xët mu njëkk journal Walf Quotidien mu di Abdou Karim Seck di syndicaliste beneen di Elimane Diouf secrétaire général bu CSA moom ci wàññi gi ñu wàññi njëgu gaz bi ci la xëy di wax ñu wax ci li l'Observateur jàppee pexe yu régime bi fi nekk tekk ngir mën a saxal wellam ñi koy critiquer maanaam noppi leen journal bi xëyee nataalu Badara Gadiaga bu Pape Malick Ndour bu Ismaïla Madior Fall ak bu Lat Diop yéenekaay bi dañu wax ne ñu bari ci ñoom am lante nañ ak yoon téyewuñ leen ci kaso bi dañu leen a takkal ay bracelet électronique takkal googee ñu leen takkal bracelet électronique tax na lu bari ci liñ doon man dootuñu ko man kenn ca ñooñee di Badara Gadiaga mi ñuy xaar ndax day génn ci kaso bi am déet direct ci news nee nañu ci bésub tey bi ci lay matal ci kaso bi téeméeri fan ak juróom fukk 150 jours kaddu gi sénégalais yi namu direct ci news nee nañu mooy kaddu Badara Gadiaga Maymouna Dièye ministre de la famille ak li mu wax ci journée martyre ba woon ca Grand Théâtre journal Tribune xëy na ci dellu siwaat li mu ne moom Maymouna Dièye ci xaalis bu ministère bi ci la jël ngir mottali juróomi milliards li ñu soxla ngir indemniser ci ex-détenu yi ak victime Pastef yi Tribune nee nañu ministre Maymouna Dièye dafa avoué détournement d'objectif bu mu def Babacar Ba njiital forum du justiciable li ñu ci nekkaay bi lii dëgg tey dëgg mooy Cour des comptes moo war a jóg dafay audit ci xaalis bi ñu jox victime yi ba ñëpp xam dërëm bu ca nekk fan lañu ko dugal